Bonjour, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man de maa ngi si jàmm dañ leen jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi nag day ñu si benn vidéo bu am important bu am solo boo xam ne dina intéresse ñi nga xam ne dañuy utiliser TikTok wala day nekk si tout le temps si seen temps bépp li si ëpp dañ koy passé si TikTok voilà bu ngeen solo nag voilà lu toll ak une semaine je ne sais pas mu ngi nii dugaluñ vidéo li ko waral léegi mooy dafa am ay formation yoo xam ne maam dañ ko doon créé premier bi su bokk mooy formation YouTube bi voilà bu ngeen seetloo maam def nañ playlist def nañ playlist bu gudd mais nag dafa am formation boo xam ne formation boobu c'est standard cela veut dire ñi nga xam ne maam formation boobu da leen intéressé dañoo bëgg nekk youtubeur professionnel maam boo ñu contacter rek voilà dina la wax yoon booy jaar ak fan nga mën a jaar bay gagné di xaalis si maam suñ benn objectif la nam muy que boo ñëwee mën a jaar formé maam si diiru 3 mois da nga si mën a créer benn suñu seen YouTube bay commencé gagné xaalis si diiru 3 mois voilà mais formation bi nga xam ne lanceur YouTube nag boobu nag c'est tout le monde ñëpp la bu fekkee da nga bëgg ni YouTube boo ko toppee mën nga dem bay gagné ba si gagné xaalis mais nag formation bii nga xam ne dañ ko def léegi mooy képp koo xam ne bëgg nga nekk youtubeur professionnel boo ñu contacter si diir 3 mois da nga nekk youtubeur professionnel di def say propre contenu bay gagné xaalis si jaaree ko si li nga xam ne moo di sa YouTube voilà tey nag dañoo si benn vidéo bu am important muy nag ngay def ba yor compte TikTok monétisé voilà parfois da nga gis ñoo xam ne day nekk Sénégal def plusieurs vidéos maam chaque jour ñu dogal vidéo di def di sonn def si montage mais duñ gagné dara si TikTok te yaakaar naa loolu temps perte temps mënu ko basé tey nag si biir vidéo bi nag li tax ñu si nag mooy dañoo yor plusieurs personnes wala plusieurs messages yoo xam ne même message boobu la même question boobu nag muy naka ngay def ba yor compte ba créer compte bi daal cela veut dire que naka ngay def ba créer compte TikTok monétiser fii si Sénégal voilà tey nag si biir vidéo bi ñu leen wax ngeen seen vidéo jusqu'à la fin da leen wax première bi ak naka ngay def ba créer jusqu'à la fin ba créer sa compte TikTok fii si Sénégal bay mën a di gagner xaalis léegi première chose que li ngay njëkk a def il fallait que yow nga am compte Gmail mooy lan par exemple yow boo duggee sa Google léegi boo duggee sa Google une fois boo duggee sa Google par exemple une fois boo duggee sa Google voilà léegi lii mooy compte Gmail sa compte Gmail par exemple ñu def par exemple nga tudd Modou Fall arobase Modou Fall 22 arobase gmail.com c'est loolu mooy mooy compte Gmail yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko léegi bala nga am compte monétiser première bi li ngay def mooy da ngay créer sa compte Gmail mais nag compte bu fekkee ne yow am nga compte Google ba pare jërëtul maam compte Google ba pare mais nag attention bu fekkee am nga compte Google ba pare te mosoo see tijji compte TikTok laa la wax mais da ngay gis koo xam ne day yor compte Google ba pare mais da si tijji compte TikTok ba pare mais boo xasee tijji compte TikTok si boobu cela veut dire que yow mënoo see am compte TikTok monétisé léegi nag kay def da ngay obligé créer benn compte TikTok benn compte Google bu bees tax boo xam ne mosoo ko tijji sa compte TikTok bu fekkee da nga bëgg am compte TikTok monétisé léegi comme que ñun on a déjà créé suñu compte Gmail bu bees ba pare léegi naka lay def mooy dañuy dugg suñu par exemple dañuy dugg suñu TikTok voilà ñu wax leen ko bu fekkee ne da ngaa yor compte Gmail boo xam ne da nga siy xasi tijji compte ba pare li tax maam boo si tijji compte du mën a demaat c'est parce que yow compte ba ngay tijji sa compte Gmail dalaa wax ne maam da lay laaj yow ban dëkk nga nekk nga dugal sa pays ba pare léegi cela veut dire que dugal nga Sénégal ba pare léegi boo xasee dugal Sénégal léegi yow doo mën a changer waat pays boobu c'est voilà léegi comment qu'est-ce qu'on va faire léegi maintenant bu ñu duggee suñu compte TikTok 100 000 abonnés laa bëgg tey. léegi par exemple dugg nañ suñu compte TikTok léegi voilà léegi day ñëw si voilà profil bi vidéo bi nag dañ koy def étape par étape pour bëgg ngeen comprendre léegi une fois boo duggee sa compte TikTok voilà léegi compte bi nga xam ne moom nga si fekkoon wala bi nga xam ne moom nga si créé woon voilà boobu da nga koy dindi par exemple léegi boo ñëwee da nga gis fu la defal ajouter un compte voilà léegi une fois boo duggee ajouter un compte voilà léegi nga patienter voilà léegi bu ñëwee léegi boo xoolee suuf voilà boo lire am na fu mu la defal en continuant avec un compte basé dans le pays suivez Sénégal tu acceptes nos conditions d'utilisation et reconnaît avoir
lii votre politique de conditionnel voilà cela veut dire que bu fekkee ne yow maam condition yi active nga ko c'est la condition mooy lan condition ay droits d'auteur yëpp maam si biir condition wala dugg cela veut dire que yow bu fekkee ne dem nga ba am compte TikTok yow yëpp da nga ko war a respecter ay droits d'auteur waroo di dugal vidéo jàmm wala dugal son jàmm boo xam ne TikTok da ko interdit voilà léegi naka def boo xoolee suuf am na fu mu ma defal Sénégal léegi da ngay cliquer fi ma defal Sénégal léegi une fois boo cliquer Sénégal léegi da leen di plusieurs pays léegi pour dëkk bi nga xam moom la ñuy conseillé pour ngeen utiliser ko voilà muy France léegi boo ngeen dem si barre de recherche léegi nga tapé la France Paris la France voilà léegi une fois boo tapé France ba pare boo xool suuf léegi da nga gis fu mu la defal da nga gis mu defal France léegi bu njëkk ma ngi la defoon en continuant avec un compte basé dans le pays suivez Sénégal léegi bii daal suivez France cela veut dire que comme yow sa compte comme cela veut dire que comme yow da nga nekk France di fa tijji compte TikTok léegi une fois boo defee sa dëkk ba pare léegi nag ngay def léegi da ngay ñëf looy dal continuer avec Google moo tax ñu wax leen da ngay créer sa compte Gmail ba pare léegi da ngay cliquer fi mu dal continuer avec Google léegi boo cliquer compte avec Google léegi da leen sa compte Google bi nga xam ne créé woon par exemple ñun compte Google bi nga xam ne créé nañ ko bëgg koo dugal moo nekk ni par exemple ñu dugal compte bi waaw léegi ñu patienté fii nag automatiquement compte bu amee compte rek boo wax see am compte rek da ngay refuser cela veut dire que yow doo su mën a créé waat beneen compte wala day leen di compte bi nga xam ne moom mooy njëkkoon ak créé voilà moo tax ñu leen wax ngeen créé compte boo xam ne mosut am compte cela veut dire compte Gmail bu bees léegi ñu patienté automatiquement bu ñëwee rek da lay détecter compte da lay détecter tur bi nga xam ne moom a nekk si compte Gmail bi léegi fi mu laajee sa date de naissance nga dugal sa date de naissance bi nag le plus important mooy nga dugal sa date de naissance boo xam ne moo nekk si sa pièce d'identité parce que boo demee bay monétiser TikTok mën na laa laaj information yooyu noonu ban date de naissance nga dugaloon voilà ak notre yooyu yëpp mën na ko boo demee bëgg a monétiser ba bëgg a jot sa xaalis voilà parce que TikTok c'est compliqué moo tax fii ñu ne wax date de naissance bi nga xam ne moom ngay dugal nay nekk say pièces voilà léegi nga ñu dugal suñu date de naissance par exemple léegi ñu dugal suñu date de naissance léegi ñu dugal suñu date de naissance voilà dañu bës suivant automatiquement rek fii nii parfois dalay directeur tur bi nga xam moom moo nekk sa compte moo nekk si compte sa compte Gmail léegi voilà léegi ñu bës continuer léegi bu compte créé ba pare bu la neex mën nga dugg changé waat xool noo bëgg a tuddee sa compte TikTok léegi une fois boo cliquer continuer rek voilà léegi boo patienté voilà léegi nag am nga compte TikTok boo xam ne monétiser nga ko léegi nag ngay def ba xam ne sa compte TikTok bi c'est monétisé léegi da ngay ñëw si 3 barres yi nekk si kaw nga ñëw fi nga defal TikTok Studio une fois boo cliquer TikTok Studio voilà léegi boo patienté voilà léegi boo gisee mu defal monétiser mu defal programme de récompense rek xam ne yow sa compte bi monétiser nañ ko mais nag nekkul da ngay créer compte TikTok bi maam tey jii rek maam ngoon jot ñu monétiser ko ngay commencé gagné xaalis non TikTok doxawul noonu maam condition yi la tegal mooy bala nga gagné xaalis il fallait que da nga am lu tolloog par exemple da nga am lu tolloog 10 000 abonnés et 100 000 vues yoo xam ne da nga am sa compte TikTok léegi nga mën a demande monétisation di commencé def say compte di ko commencé gagné xaalis mais nekkul da ngay dugal rek tey jii rek daal di gagné xaalis mais bala nga gagné xaalis il fallait que da nga am 10 000 abonnés et plus de 100 000 vues moom c'est pas obligatoire mais boo amee xasee am 10 000 abonnés yow mën nga lancer ak 100 000 abonnés voilà même bu mbët même boo motulul 100 000 vues sax mais fexe la matal 10 000 abonnés léegi di nga mën a demander monétisation pour mën a gagner xaalis voilà léegi bu fekkee ne maam kere nga sa ko tudde ko pare léegi bu fekkee da nga bëgg modifier information yi loolu sax bokku ci vidéo mais vidéo bi li ko doxoon jëkk mooy nag ngay def ba mën a créer compte de monétiser léegi une fois boo duggee fii nga xool sa TikTok nag nga ko bëgg a tuddee léegi voilà léegi nag fii nag li tax maam mun ñu ko sax maam compte bi dañ ko xas dugal tur ba pare mais nag bala nga ko mën a sax il faut que day am 7 jours mais boo amee 7 jours rek mën nga changer information yëpp yoo xam ne bëgg nga koo changer moom sa tur beeg bi yëpp mën na ko changer léegi den defaat beneen vidéo spécial wax la nag kay def ba configurer sa compte
TikTok bi ba kenn du ko mën a pirater ak naka ngay def voilà ba changer sa information yi maanaam bio beeg DMS ak nom utilisateur bi ak nom bi voilà mais nag tey si vidéo bi li ko taxoon jóg mooy naka ngay def ba créer compte TikTok monétisé voilà à chaque fois dañuy doon demander question yi man dama bëgg am compte TikTok boo xam ne dafa monétisé léegi nag am nañ compte TikTok monétisé léegi boo xasee di dugal vidéo ba am 10 000 vues non 10 000 abonnés ak 100 000 vues 100 000 vues c'est 28 derniers jours yi si sa compte TikTok léegi da nga mën a demander monétisation di gagner xaalis si TikTok yaakaar naa lii moo ëpp important pour ñi nga xam ne dañuy dugal vidéo chaque jour di dugal ay contenu di sonn te du si gagner xaalis voilà léegi sama gars yi ñu ngi jox di dee si beneen vidéo ak si beneen ak Live Mobile jërë ngeen jëf à la prochaine